bo melax door mom ak doussane attention placage dal nako combat bi diexna gawna boy melax limu beul tegu ko fenn ñew pour beul doussane ci nan bu doussane neena diexna way wax na deug kay ko doussane mer rawayi way doussane dal na boy melax way mbokk yi jeeli bi leer na wuyul mi ngi laaj kenen eh doussane mi nak bruno yon lañu jox ko xolal ku mag bruno xale ngi bo xamanteni ni ci lamb mi ngi def ay jaloore mi ngi wone bopam wuyul lolou neena mag pungali la soxla neena pungali su la soxla ci pungali la soxla anja sin falu li lan la dafa gaw ah dafa gaw dama am dole nama jox pungali xam nga lamb yeexa dugul lamb dor day am mais ñi du suñu génération nañu jox suñu natango dañu du stade xolal nañu def stade nañu jox suñu natango ñu bëre xalé ñi ngi lay top ci ci lamb ya nga wone sa bop billahi kesse legi kan ñan ban génération ci ban mass nga bëgg ñom mo do and nañ ñoo ñu bëre lamb la lamb ñoo ñu boole ñom mo do and nañ ñu bëre mo do and nañ ñoo ñu bëre.